مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح القاتم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka dañuy sant rek gërëmante te ñaan nuyu jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr di ko ñaanal yàlla fan bu gudd lool bu ànd ak wér jaar ci moom nuyu suñu waajur yi jigéen yi ci biir kër gi leen ñaanal yàlla defal leen barkeek tawféex di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñuy kàddu di nuyu di ziyaare imam Cheikh Mouhamadul Habib di ko ndokkeel bu baax di ko jaajëfal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo séq zaawiya bi di ko saytu ci waxtu wu nekk di leen ñaanal yàlla dëgëral seen taxawaay lépp luñ fi jaamu yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xanaa sant rek la ñuy def ak gërëm ak ñaan jugee ci kilifa gi Cheikh Mouhamadul Bassirou Sarr jëm ci njabootam ñii nga xam ne bu yàlla dogalee mu mën a toog di dégg xolam di sedd yàlla nga ko jaare ci seen taxawaay keroog biñ nee weer wi feeñ na ñi commencé ko ci benn fan ba tey jii di fukki fan Cheikh Mouhamadul Habib ak mboolem ñi ngi ko seqal di waa daara ji sëriñ bi ci bëccëg la ñu wax ne nañ leen seedeel ne sant na leen gërëm na leen mu ngi leen di ñaanal yàlla dolli seen tawféex yàlla dolli seen taysiir ndax kat dañu wax ne bu ñay di xaal babal doom jaa tax te képp kuy jàng da nga mas a tari lim ñu jàng rek loolu la ñuy jéem a tari ci kanamam di ko ñaanal yàlla taxawaayam ak it yàgg bu mu ngi yàgg ci suñu kanam ak ci suñu ginnaaw yàlla na ko yàlla yàggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni weer wi weeru gàmmu lañu wax di weeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di weer wi nga xam ne ki tax ñi sàkk ñun ñëpp moom la yàlla def ci weer wii la judd wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. maam Cheikh El Hadj Malick dafa wax ci zajrul xulub ne yàlla bindul dara ngir boppam ku dul sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba yàlla nammee am ñu ko jaamu ci kaw suuf bëgg ñi xam ko ca la jël ci leeram moom yàlla bind ci leeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ci leeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind ci li des ci mbindeef yi moo tax mu ne wa awjada baaxil xalqi taazima hibbihi kon màggal yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu tàmbalee mooy fa yàlla sëppee ca xalima ga ca leeru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bind ci li des ci mbindeef yi yëpp ak lépp loo fi gis di ko xool ba di ko yéem ak lépp loo fi gis mu tuuti ba lum tuuti lépp yàlla nga ko amalee ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon gàmmu yàlla moo ko njëkk a defal sayyidina muhammad ndax suñu boroom moo wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
yàlla nee na man yàlla maak samay malaayika ñu ngi àndandoo julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu jullee ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare ca la ne nag yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne woote woon neen ngi na gëm ngeen sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sallu julli leen ci moom te julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg gàmmool ko ndax kenn xoolal liñ fi jot a def ba burdu bi tàmbalee ba léegi ñaata ci ay mawlaaya salli ñaata ci ay mawlaaya salli xale yi gën a tuuti ñëpp mokkal nañ mawlaaya salli ñëpp a koy yëkkati mawlaaya salli wa sallim daiman abadan te ñun dañoo lot dañoo tilim dañoo nekk askan woo xam ne dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bind ci ndesit amuñu matuk julli ci Seydina Muhammad moo tax buñ bëggee julli ci moom rek yàlla lañ koy jaarale dañuy àbbu kalimatul xaq mawlaaya salli yow suñu borom jullil ñu ci kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mawlaaya salli wa sallim daiman julli goo xam ne day sax dàkk abadan faw nag ci kan ala habibika al xayri ci ki nga xam ne mooy ki nga xam ne yow moom nga sopp ibrahima alayhi salaam dafa wax ne yàlla yaay sama xarit waaye seydina muhammad yàllaa ne ko yow yaay sama soppe li nga choisir ak ke la choisir du benn yenent bi yàllaa ko choisir def ko muy soppeem muy habibullah ibrahim xalilullah kon lan salli wa sallim daiman abadan ala habibika al gayri al xalqi kullihimi ki nga xam ne mooy ngën ji mbindeef kon bayit boobu rek bu ci jullit ñi tënkoo sukkandiku ci ñaan ci yàlla insha allahu taala yàlla dana yëkkati mboolem balaa boo xam ne wàcce na ko mu jëm kaw suuf te nag ñun Sénégal bu ñu amee ngor am tuuti seetlu kenn waruñoo jiitu ci sant yàlla ñun Sénégal buñ xamee li xew kenn waruñoo jiitu ci sant yàlla dañoo war a sant yàlla bay pooj xam nga lu tax 7 mois ñi ngi naan Covid 19 Covid ba léegi tey am na ñoo xam ne gëmuñu ko xam nga lan moo tax gëmuñu ko dañoo ñàkk a gis lay tax ñi gëm ko yàlla buñ ci yegg lay tax ñi gëm ko yàlla buñ ci yegg te insha allahu taala feek ñoo ngi tàllal loxo di ñaan yàlla feek suñu mag ñu baax ñoo ngi jël tawassulaat yi di ki jaaru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam insha allahu taala dana fi jóg waaye lay tax ñëpp gëm ko yàlla buñ ci yegg parce que am na ñoo xam ne bu doon liy tax ñi gëm ko mooy nit ñi dee comme ay weñ am na ñoo xam ne lii tax ñi gëm Covid mooy ñi dem ci hôpital yi fekk hôpital yi lépp fees dell loolooy tax ñi gëm ko yàlla ñu ci yàlla musal waaye ku ne xam na ne allahuma yi téye na balaa bi allahuma yi téye na balaa bi allahuma yi téye na réew mi allahuma yi moo suturaal adduna bi allahuma yi moo suturaal suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñun ñëpp ñu bari képp ku am njaboot mu nekk bitim réew yow yaa ngi doon xalaat di ñaan yàlla musal leen ci lim yi ñu dégg naan dañuy génn àdduna chaque jour ay 3000 morts ay 4000 morts ay 7000 morts ay 10 000 morts tubaab mën naa complot lool waaye du complot luy daane économie wu mukk lay tax xillëb boroom xam-xam yegg ci ñi tëj kaaba gi yegg ci ñi tëj xabru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolee mbokk yi yàlla mooy wàcce balaa te balaa boo gis mission lay dox jundun min junudillah
xam ngeen lu tax yàlla wàcce fi Covid bi àdduna bi nit ñi dañoo yeggoon ci bewte mbew moo xam ne xaalallaahu duggatul seen bopp yi xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam duggatul seen bopp yi xaalal ulamaaw duggatul seen bopp yi lenn rek moo mën a dugg ci seen bopp yi mooy loo xam ne bu ñëwee duñ ko gis li tax ma ne nit ñi dañoo bew mooy da nga daan nekk da ngay toog fii ci Sénégal nit nekk ba Hong Kong di la bind lim lay bind yegg seegul ci yow mu ngi lay signalé ne lii kii diw mu ngi lay bind ay at ci ginnaaw lettre da daan jógee bitim réew def 6 mois ci yoon bi yegg si defaat 6 mois pour nga defal ko répondre lettre da daan jógee bitim réew 1 mois ci yoon bi yegg si 1 mois après ngay soog di tontu mu def 2 mois ci yoon bi tey ki ngay bind léegi da ciy jot léegi ki ne tacc bind dugal ay code envoyé léegi xaalis nga jot ci léegi waaye ñun waruñoo sant yegg ci àdduna boo xam ne xiif amatul rafle amatul mar amatul da ngay ubbi sa almuwaar kaw ba suuf lépp di ay yére yu bees te nag mbokk yi am na jamonoy menn mbubb de waaw am na jamonoy menn mbubb ci dëkk bi kuy génn mbubb moom lay àbbu sol ko amoon na ay jamonoom de moo ñun bu ñu santul yàlla duñ gor kon yàlla boole ñu ci jaam ñi nga xam ne dañuy seetantal gis xéewal yàlla yi xam ne lii ay xéewal la ñu santee ko loolu moom lañ deseel suñu borom waaye deselatuñ ko dara bëgg ñu sant ko moo tax mu doxale julli yi ci biir waxtu yi ci biir bëccëg gi fajar tusbaar takkusaan timis gee mënoo ñàkk a jàng fatihatul kitab boo jàngul fatiha sa julli yàqu na kenn mënta jàng fatiha te waxoo alhamdulillahi rabbil alamin loolu la du sant kon yàlla dafa bëgg ñuy yëg ne defal nañu xéewal sant la rek azakay waxtu la maanaam waxtu wi nga dund diggante tusbaar ak fajar ba tusbaar yàlla nee na coppati ci benn 7 minutes wala 10 minutes wala 15 minutes nga jox ma ko santee ma ko waaw sacrifice dong la pour yàlla jox ko yàlla takkusaan noonu timis noonu gee noonu kon fa tabaarakallaahu ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan ci mbaaxu yàlla sutura su masa sotti ci réew mi sutura soosu yàlla na ko yàlla yokk te yàlla nee na rus na ma ñori mbalaanam sutura fu ma ko muur ba pare waaye ku ne xam ne ne Sénégal ak ñii muy doxee amuñu président yoo xam ne yu gëm yàlla lañ amuñu président yoo xam ne yu xam ñun yan xéewal lañu yàlla defal xamuñu ko gisuñu ko te réew mu nekk ña nga am ngay sago ñun am nañ Cheikh El Hadji Malick am nañ Cheikh Ahmadou Bamba am nañ Hadj Mbacké Tandiak am nañ ay mag ñoo xam ne réew mi moo leen gënal fu dul réew mi boo waxee ñu naan Baxdaad ak nangam ay wël yëngu fa tëdd mais ña fa tëdd kenn ci ñoom ñaanutoon yàlla tëdd foofu da ngaa liggéey l'islam ba sa bakkan rot fa waaye ñii fi nekk kenn ku ci nekk même boo doon dem màkk da ngay ñaan yàlla dellusi sénégalais rek kilifa yi rek nga daan gis ku ci dem màkk day ñaan yàlla dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm waaw kon réew mi am na lu mu leen jaraloon jaral googu mu leen jaral nag moo tax jàmm ji masha allahu taala côté boo ko làmb daj fa jàmm ndax koo fi oo tey ci xeex wala ci xuloo mu ne la xaaral ba sa màggalu sëñ diw gi jàll tijaan bi ne xaaral ba gàmmu sëñ diw gi jàll bu Medina Baay bi ne xaaral ba nangam kenn ku nekk am na loo ñaanoon yàlla ne yàlla na nga ko fekkewaat déwén loolu dana la jaral yow ngay rey sa bopp te ku ñaan yàlla da ngaa sànni aw saan di ñaan yàlla dégg kàng ji mais ki màggali ren daa ñaan yàlla màggal fekkaat ko fi yow nga ñaan yàlla ba pare ëlbatiku di sacrifier sa ñaan googu ngir benn politicien bu la jarul dara
kon fa tabaarakallaahu ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla coono bi nga xam ne koñ bi yëpp dund nañ ko ci ren ci ndox mi yàlla na ko fi yàlla yemale ni fi yàlla sottee ndox mi ba ku fi dugg yéemu am lu la métti ci sa xol ngir coono bi nga xam ne moom la population bi doon dund ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla noonu fi yàlla sottee woon ndox mi yàlla na ko yàlla wuutal sottee ko noonu ay xéewal ak ay taraanga ba coono yooyu yëpp ñu bañ koo dundati ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla gàmmu ren gi yàlla nañu ko yàlla nangul kenn ku nekk fa nga am yaakaar gàmmoo ko fa commencé ko ci sa biir néeg ci sa ëtt ci sa mbedd ci sa kër wala fa nga yaakaar jëm fa yàlla na la fa yàlla gàttandu defal la ca lijaaba defal la ca xabul ba lépp luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu yàlla yàggal fi sëriñ bi place bi yàlla na ko yàlla barkeel maa ngi sàkku di lancer benn appel nañ gën a fonk daara ji nañ gën a fonk place bi sëriñ bi de lii mu def fii bu ko defoon ci këram gee amaana ndox mi mën na koo bañ a sonal waaye da koo def ngir lan ngir delloo yàlla njukkal kon ñi nit liñ mën a jàppee delloo yàlla njukkal googu mooy di dundal waxtu yi sabaaxan wa masaan muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ci nekk li nga man def ko te yàlla tax da nga def dara di ko xeet boo demee sa biir bàmmeel fekk loolu moo lay sobe kon ñu ngi ñaan ci baaxu yàlla na yàlla fay képp kuy dimbale daara ji yàlla na yàlla dimbale képp kuy dimbale lislaam allahumma unzur man nasara diin waxzul man xasala al muslimin yow yàlla nga dimbale képp kuy dimbale sa diine ji yow yàlla nga toroxal képp ku nam ma toroxal lislaam wala ba koo beccingal yàlla toroxal la ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla lislaam bi yàlla dëgëral ko ci ndaw ñii nga xam ne ñoo fees dell place bi ñu ngi ñaan ci mbaaxu yàlla lislaam bi yàlla na ko yàlla dëgërale ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk yàlla kàttanal ñu yàlla dooleel ñu yàlla tawféexal ñu ba lépp lu ñu yéene ci mbaax ak ci yiw yàlla ñu ko yàlla defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant di gërëm képp koo xam ne am nga yéene teew ci place bii yàlla defal la tawféex nga ñëw teew fi yàlla fay la yiw yàlla def nga defaru ba boo génnee koo jàkkaar loolu mu defaru loolu yomb na yàlla yasirun ala allahi wa qadirun alayhi yàlla na ko yàlla def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم